waay dof waay wax nga dëgg waay ndeysaan yee te wow way ni ko waaw lii dafa rëy si ñun doomu Grand Yoff lañu lii rek lañu am comme victoire Zarko mooy suñu ndam ñun doomu Grand Yoff di ko ñaanal yàlla mu am ndam. loo yabee gas loo ko yab ci lamb ji dimanche loo ko yab. waaw dama ne ko comme mbooloo bu bari bi xanaa mu respecté leen rek andil ñu victoire instant yii na ko victoire gënal tiyaaba. sa diggante ak Zarko moom suma rakk la suma waay la Ada Fass suma waay la ba may joué campagnat ñoom ñaar ñëpp ñoo toog suma wet mais suma gox mooy Grand Yoff moom lay ñaanal ndam muy victoire muy Zarko. noo gisee ki nga xam ne mooy kii sa doomu ndey di Zarko ci entraînement ak préparation. xam nga Zarko soo waxee doole jaratul ngay tuddatee keneen beneen bët bu dee doole rek am na ko soo léegi luñ koy dañuy ñaan rek mu am ndam si combat bi daal. dof maa ngi lay ziar maa ngi lay fay papa. xam nga li tax ma jëlee la fële déedéet. da ngay xale bu bëgg sa yaay bëgg sa waajur bëgg say mbokk ma dégg sa communication tey nag di bés boo xamante ni si bésu mbégte la ci Grand Yoff diggante Zarko ak ki nga xam ne mooy Ada Fass tey looy wax ci loolu seen préparation. waaw di ñaanal Ada Fass jàmm di ñaanal Zarko jàmm di la wax ne nag li may wax si combat bi comme doomi Grand Yoff la victoire bi suñu sañoon comme tey jour combat bi ñu féetawaat ko Grand Yoff di ñaanal Zarko ndam di ñaanal Ada Fass tamit comme beneen combat am yàlla may ko ndam mais bii moom maa ngi koy ñaanal Zarko. lan ngeen préparé pour yóbbu ko arène nationale. waaw comme gars yi génnaguñ sax Grand Yoff bi nii gisaguñu Grand Yoff bi sax si kanam la ñuy xam ne tamit Zarko am na mbooloo bi mbër yi am. waaw ba ci kanam combat bi commencé. supporter yi ñu def yaru rek parce que dafa am fu ñuy xoolee ñun doomu Grand Yoff léegi bu ñu defee yaru rek yàlla dinañu may ndam ñu dent paaka yi dent jaasi yi bañ a sonal kenn ci talibeeg yooyu ñu dem yàlla may ñu ndam ñu ñibbisi ma lay gërëm yow tam sama papa ju baax maa la raw ma merci. ndeysaan kooku mooy Dof Ndeye xale bu am jom kooku mooy Dof Ndeye xale bi nga xamante ni waaw noo waxtaan na ma ak moom ndax man nit dama bëgg nit ku bëgg waajuram moom nee na lamb ji ci kattanu yàlla day ànd ak Zarko ñu doon gañe ñëw te boole koog li ci gën a garaaw mooy moom nee na waa Grand Yoff ndeysaan kooku mooy Dof Ndeye moo tax nit da ngay xool lu baax nga di ko roy mais Dof Ndeye jàmbaar la Dof Ndeye gëree la moom fexe na ba marqué empreinte am ci li nga xamante ni tey mooy njabootam ak waajuram barki Seydina Mohamed bari na ñoo xamante ni fi waajuram toll bu fa sa waajur tolloo billahi wallahi tallahi fu mu jaar doodoo fa jaar mais day dem sang ko ba mu set mu xotti yéene jox ko sargal ko sigil ko moo tax gis nga ne ko yàlla def day tedd te fu mu dem ci adduna bi ñu considéré ko moo tax waajur duy caaxaan. xale bu naan sama adduna daanaka yàqu na benn paa ko xoolal ci Dof Ndeye. ay dëgg loolu la ko wax ne ko xoolal ci Dof Ndeye. booba de war naa noppi xanaa. mu noppi mu ne man amatul may considéré ci adduna man nii laay dee paa bi ne ko tey ngaa xool ci Dof Ndeye dem na bu foog Ndeye yàqu waaye ñëwaat na. ay dëgg la adduna dara du wees. Kéba Seck ngi ñaata at la def ci yoon musique. mi ngi noonu. daa dem am 53. te tey moo téye musique bi. kon dara weesut. voilà. looloo muñ mu jeex. maanaam xaddi moo baaxul xaddi. adduna tuuti du xaddi. adduna dara nga tuuti jafe-jafe père. ay dëgg la.
waaw waaw toj na xaal ba laa ilaha illallah toj na xaal ba ndeysaan ragal du fii dëkk ne ragal du fii dëkk waaw waaw nee na fii ragal du fi dëkk ndeysaan fii mooy Grand Yoff tey la open press su Zarko géwél baa nga jub ca moom ndeysaan ndeysaan moo géwélam ndeysaan nee na ko tëggal ñu bàkku nee na ko tëggal ñu bàkku ndeysaan waaw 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 kooku mooy Dof Ndeye sama xarit bi kenn du dof ndeysaan ndeysaan lii mooy lamb dafa war a am charme te lii rek mooy charme lamb ndeysaan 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 lii mooy charme lamb mais sunu people yaa ngi koy am normal et na nga ko am de sa père ay chef waaw maay borom kër gi ay sunu people waa lii lan la ñii ñan lañu waa ñii ñan lañu ñii ñan lañu ca yàlla ay Grand Yoff mais booy Grand Yoff moom lu ne ngay gis ah waa lii lan la kenn ku ne ak sa catégorie bopp. phénomène yee fi bëri phénomène moo ma jaaxal di. li ñu naan xeet yëpp a fi dajaloo. mooy feeñ fii fu mu ne nii. kenn ku ne ak sa système. kenn ku si nekk ak sa phénomène bopp. ay waay waay. waaw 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 Zarko nee na leen toog leen. Zarko ma ngay wax ak ñoom. Zarko ngay wax ak ñoom. Zarko ngay wax ak ñoom. ndeysaan gis nga Zarko ku bëgg njabootam la. xale yi daa ànd seen mbër ñëw ñu bëgg a dugg ci tuus bi gars yi du ngeen dugg mu jël mbër bi dugal ci biir ànd xale yi foog ñoom fee ba pare soog dem ñu demaat. xam nga lii mooy man Grand Yoff ñëpp laa yemale. lii affaire noobu la xool leen ay dëgg la xoolal lii ñi xam ne kon nag kontaan ci moom mais bu leen bettee woon rek mu metti bu leen Zarko ñii dañoo ànd ak seen mbër ñëw ba ñu bëgg a ànd mbër dugg ci biir Zarko jël mbër bi dugg ci biir mbër maa nga ne le muy ànd ak ñoom fee ba pare soog dem dellu ci tuusam. waaye loolu mooy dëgg waaye loolu mooy dëgg. loolu mooy affaire noblesse la parce que nit da ngay bëgg doomu aadama mais da ngay bëgg sa gox léegi déjà ñoom bu ñu leen nee toog leen ñu toog waaye yow xoolal ma borom mbaxana mi mel ni dégul ak xawma njaxasam bi waaye Grand Yoff nii la mel ah. seen mbër nga ne kee mooy seen mbër gis nga mooy wax Zarko ne booy bi mu waxal. mooy mbëru ñii moo tax moo ñu gën a dëgg waaw loolu la demee rek wax naa ak moom ba muy dem. waaw ndeysaan ndeysaan loolu am na solo walaay dëgg la. laa ilaha illallah. laa ilaha illallah mais lii kan moo ko mën a réparer laa xamul man. ndeysaan waaw loolu mooy tuus maanaam lii chorégraphe lañ koy woowe muy loo xamante ne lu bees tàq la dafa xew ci làmb ndax bu njëkk da nga naa ñëw ñu faasal la rek lamb ja jeex tuus ma jeex waaye léegi dañ lay faasal njuugal la chorégraphe la ñu def ko waaye nag àdduna la ndeysaan ndeysaan ñu ngi koy sotti biteel moom ma nga mel ni ku nekk lamb ja non déet man kay dama jaaxal man lii yow dama ko lamb ja saay mais mel ni kuy bëgg a xëppoo dernier biteel. xam nga lii lamb nag moo toll fii lamb saa yi boo xëyee war ngaa sang juróom-ñaari biteel même boo amul combat
lii. boobu combat war ngaa laal juróom-ñaari bi desaay boo ñun journaliste yi nga yaakaar duñu sangu. père del laal man damay laal de. mooy danaa laal. del laal père. daaw ma laal mais danaa laal. del laal. père lamb na mais dinaa laal. del laal de père. damay laal de. wóorul. balaay wóorul. la ilaha illallah. waaye yéen Grand Yoff kii moom. waaye yéen xoolal ma lii yow. waa xoolal ma lii yow. waaye yéen waa Fadel lii lu mu doon. yow nag yaa ngi door a ñaan nga. yal na nu yàlla sàmm ba ñu ñibbiwaat ci jàmm.